nga oté am na droit nak jox la ijaza ndax tariqa bi waye oté ci bay sant la ko yapp ko xawna set na nak limu def ci yow set wo len lool bay da fay oté ci diiné ci oté ci tidiane paré nak ñu nak ñoko gis oté ci mom yebnal kiram allah tabi chara sa dem bim ñe dafa oté ci bay ila ulumul qawm qad infajaru marabi asharabha wa ta'at shumsuha fi sama'i zamanikum wa ta'at nuruha fi ajwa'i waqtikum kon mo mo ko wa wo len bay wo len ne dem len ngeen hotel ba comme ni xew legi jox nit ijaza pour mu hotel la joxo ko pour na tariqa bi ya waye pour yow dem waxal sama'i ci ye ya ko bari yaa degeural dafa ben jour mu aduna bi tonu ne nit ni agna ci mous ak ak ew ko xam ko juroom ni mo xam ko legi jaru sax ci mune juroom ni rek ko ñu xam ci orientation ndax nit ni dafa bari kon lolu lu sewal ci talibé baye kan ponkal bu musa dajé baye ya ort ci baye mais baye ci diiné tariqa lay wax cheikh yaara bi ñu ci yaara muhammad la wax yow ñu bari ci yaronte bi la wax ñom yam ya xamem tariqa la ko mu jox la ko yam ci lool yow yam ya dem ba ci yaaka ni arabi atal haqa'iq ndax yow ya ñentelu ñenti baye ñu tek rek ko mune ibna atna fa in aqsa marami fil haqa'iq non la wajjo on te kiko wax ak na ci khutba ni ci te doona bu talib ba mo hakka to rabi boko rewele mune ndax baye ya ñentelu ñenti ginaaw bu mu jëriño ci baye nan ba ci kanam daf neena baye ndax ya ñentelu ñenti baye ñu tek di ko xol mune ko lama doon ci sama dund yeb ci sama dox ci yalla moy ma gis la kon xam na won na makam wujudu am ihaqamin hadratul ahad kon xamne won nañ ko waye dañ doon wër ban jëm la wacc nar bi tamit gis ko ne assumption badat bi lay nit faliha baabu dañu bëgg jommi jant bu fenk ci guddi nar dañu bëgg jommi ndax jant kat baaxé won ko won de xam bu fenk guddi kon ñoom ñepp kenn ko ci nekk bi bay jëflante ak ñoom ci yoonu yobul leen ci yoonu yobul leen ci xatti jaani yobul leen ci wilaya fu leen kenn mësu de yobul ñoom ñoo deppat ne waaji yobbu waté ngi ni yow ku lu yobbu italy serigne yeen xam ngeen ne ki yeen xam ngeen ambassade bala nga def visa ñu jàng waaye yobbu kat yëpp lañ xam ku ñu yobbu nak dina rayé saway di wo ma yobbu ndax mo yobbu won sama copain diw koku bu démé né dem leen ci diw moma yobbu de té moma yobbu won diw lu ñu indi nit ñi auto ci bay wal nekkul na bay wala kaay yobbu leen fa yobbu waté gaay ne diw moy yobbu waté kon ñu bëgg dem ñep dañ ñu ndax lan mo démon yonentu bi ñuy wax bay rek ci démon bës bu nekk ñu waxtane né wulu yalla yépp ñoo mësa tok ñileen mak té raw leen ñoo na ñun am nañ ngant ci gën ci haqqa al muhammad ñu leen tax ñu ne bu ñu yërndo né nañ 70000 kira mi sahara bo fa né bu la jégué dinañ la lakk ñu taara bu lakk ci biir sahara bo fa sa kon ñun ñepp ma seen bokk ngant cheikh ramis bu ñëw ginnaw ay téméré ak bi ba ñu yéne ni zahabtu man yalla zahabtu la amru allah ma ngi wat ci sama dund gi ma yalla jox na dem na wa té lepp lu ñuy démé nak ci haqiqal muhammadiyya dem na ci akara kon dem ak bay gogu tukké gogu yaakaram tassu motax talibé bay xam lan moy haqiqal muhammadiyya tukké bi yaakaram tassu motax ñun ñu xam lan moy haqiqal muhammadiyya diko gis suñu bëtt di dégg haqiqal muhammadiyya suñu nopp diko yëk ci suñu xol yi diko lamb ci suñu loxo yi di ci dundu nak bu dé képar ñun ci dundu bu dé nak bu tagg sa taxaw la ci motax zahabtu la amru allah fi kulli masjid ko tay budé gam war nañu gam medina ba kessé wara gam ñu ko ko bir démocratie la ku nek nak am nga droit woné li nga am loolu rek la way bu fekkon ni mu wara doon la doon medina ba ko wara gam demal ci islam bu fekkon ne li wara ama am ku imam bu xamut yalla ci jakkay wara doon imam ndax ka ngay jité gissoko déggoko xamoko di ci jité nit ñi bu fekkon li wara ama am imam bu xamut yalla warta jité benn jakk waye nak comme ya ay jëm to la démocratie la dañ bay gaay di bandi lu rek dégg motax nak lolu nonu cheikh ibrahim niswa nga xamantene miru safara yoy wuli yalla yi mu ñu ko jéggi bay jéggi mo wax leen lutax bay wax na leen ko ci benn téré abdoulaye djibo dafa tukki makka and ak cheikh ibrahim ci ak
ñu andé baye baye leen dem ziar ziar ba def ci wa baye ko hanzaru ba dara ndax ziar ñen ñen baye ndax ay xaram ñu ko suñu ko ñu ko ziar ñen ba dara mané ko hal surtout ali kharaz ndax ziar ñen ali kharaz ñu ko ziar ñen ko baye jangana ñu jangam dara ta ali kharaz ñi daf ko commencé xatir ci xelam ci karabul dog bi halu pey bi lakko mu genn aduna ñu ne sul nañ ko te dew légui lutax baye jang ko te dara xew ndax bu fekke xal bi dafa tang baye moy jir jir mom tang ba ko ko jël motax mir bobu bu fekke tang tax wul yalla yi daw baye di jir mais day bëtt mir bi jaw zahabtu la amrun daa fi kulli masjid ni dara ke rasulullah khayr wax jir baye moy jir tang da don daw lo moy je baye moy je je nak mom dara do ba legui nak bi ma xé lolou ci sasi abdoulaye djéjou ba mi xam baye ne ndax yaay ñentelu ñenti lama don wut rek ci sama dox yalla moy yow miladu wut ma xama bu bandi mala abdoulaye djéjou mom bi baye mu jox ya inna mahabbatu shaykhul ramis mbeugelu baye ci yonentou bi digenté baye bëgg gi bëgg yonentou bi puissance bobu di dox potation bobu han mo indi jaraa kon jaraa mu te jëlé baat fi mu ne bëgg gi baye bëgg yonentou bi hal bu tang bobu hali ma al mustafa la aqtul yudriku potation bobu jël billahi mo indi jaraa jaraa gi day dig digenté baye ak yonentou bi potation bobu xamara deug deug mo lool la djé di wax pour nit ñi daal mo daan ko am ku mel ni deug deug lo wara def lu taal nañu may ñu ngaat cheikh tidiane ne ko xol jëm yi ku ñu won jëm yi na nga yaa même taal yu ba yortu la xamati dañu ru sax medina baye kilifa ya di wax ci teggin ak yaa en tant que ay tidiane en tant que ay talib yaaw leen tidiane ci bam dak waratu ko sakatu amina ba amul benn serigne bu wara taxaw na talibey yalla ndax tidiane yeup deug moy yaa te cheikh tidiane mo wax ne kuñu won jëm yi na nga yaa man jëm fi tuti kuñu doy tour yu na nga nok ñun de won nañu jëm yi te doy ni ñu tour kon wax ju bari ge cëret cëret ni xam fi tout est normal c'est pas normal amu fi tout est normal c'est pas normal amu fi xam bacca xam bacca serigne bi gëna mat moy xam bacca xam bacca ndax waje ni mel ko mala ko olof di wax waje mel non kon nak ku ko gëna xamé rek gën ka mëna ba ca la mu mel kon nak yalla yalla da ko ci serigne rayo portant ci ñoom bi dem nga yow tan ko tan ko ci serigne gën na la gis dem nga ni seen ante rek ñu la ñaanal yalla di sax ci yow ñaan ci yalla bi yalla do leen ko ba yalla may ni yalla katan ak wer bo xam do xuy yepp da ñu ma ni sen ci na li ngeen baay xam ko sen ci baay rek lepp li ngeen nako bo xam garanti na ba pare ci sen ci baay rek dem nga ñu leen di wax ne ñun ñepp nañu fuglu mi dina baay ñu amu pass jaay ak sen telephone yi jaay leen sen telephone bu gam bu passé ngeen am telephone bu gam jaay leen ko ngeen am bu yemma baay bu ngeen di uyo ngeen tek joxe adiya bu tamu gi passé ngeen jox jaral bu len lolou nit ñi da na len jaral ñuy jaay seen matériel ndax jox baay adiya serigne ali cissé de baay laj na ko adiya pour talibé dégg na am ko ci serigne ali cissé bokku ci rukku bi diko door baay dugg ci na ko lal mu na joxo mu na ray ko do na baay ray ko romb ko dugg ci biir jaay parce que xam na adiya bi mu wara joxe ci la wara jëri te yeen ñep dégg ngeen ñu ne baay wax na serigne ali cissé demal nga xolal ma talibé yi may jox sen alam nga tindal ma sen tour lolou ngi gis la lolou ngi gis la ba tay mu adam bo fekk mu tok rek serigne ali lam leen la dara imam netali na ba mu nek serigne leen imam netali na ko mu andu ñu ñaar tukki ne la and na ñom ñaar tukki mu ne mu ne ko mauritani mu ne ko mauritani ñu ci dañ dañu ñu ci serigne ali cisse ko moy moy babu xala moy babu xala ñu ko serigne bi ñe ko serigne bi Baye ni
man ngay def ni yalla nima joxon mo dafa nga ni man baye yalla lima joxon fa ne dafa dama koy rotu dama koy rotu ñen naari ni tey sen sen def ñen naari ni tey sen def man ngi tibbi ci nanga sen yalla man ma ngi tibbi ci nanga sen yalla ci jamm ndax talib cheikh ibrahim ndax talib cheikh ibrahim ñu nekk référence war la référence imam hasan mune imam hasan do no wax non neena dal na ko wax ñu bay ne talib bay fimu taxaw fimu dekk fimu dekk ci aduna bi ci aduna bi bala une heure de temps bala une heure de temps war na xamne julit la war na xamne julit la nga xamal ci jani dal ci ya talib cheikh ibrahim talib ñu ci deggu neena ci deggu ci sel ak ci sel ci jamu yalla ci jamu yalla ak bëgg bopam ak bëgg bopam alhamdulillah waye nak ne bëgg na bay waye ne bëgg na cheikh ibrahim damaay jani dama fannaw ne dama jani fi tous am fi duma julle ci duma julli woratuma lazima duma wor nek ci bo di nuyi mu ne ci lu la ne ci xale yi jigen nek ci xale yi jigen jangale wul won de ne dafa jangale wul nañ indi bindu bayyi mu ne dañ indi wax yi bay gam wax li bay doon jëf dama degg sank sa wax ne degg na ci man wax ne ay paye yoy nañ la li nga bëgg mo ñu waxal ko bay li ma bëgg mo ñu waxal ko bay jamono ji nak mu ne jamono ko dëgg ne bay moy la solution ne bay na propor na rek bay moy la solution mu ne mok yow ya ko wax mu ne man ko yaa ne bay ni solution wa ma ne man la rek bay moy solution nañ wax ndaw ni nañ wax ndaw ni rek bindu bayyi bindu bayyi ak bay ni mu jangalé won ci la bay ni mu dundé ak bay ni mu dundé nim doon jamo yalla nim doon jamo mom ci lolou la nek mom ci lolou la nek yebi liko yakkar moy ñu jang ño yakki fi waye muqaddam mom bu jang sara rek ak yak ki na mom jang na jang na jang na lay waxani ay ñu xadam bari neena am no xamni day muqaddam bari taw fi di yalla lu am ci cheikh ibrahim ngi amé neena lu am ci bari ko am joxun bari teeram joxun bari teeram dem taxaw fi di wax ni ay isa ruh lay wa jere teeram la ni nga isa ruh lay te lu am ci bari lay ko amé lu am ci bari nañ dox bari ci teeram dox jox ci cheikh ibrahim sen teur dox sen seutu cheikh ibrahim sen teur seutu bari li ni mom ndax bay mom moy mbir mi bay mom ngeen ni pour li lu nit am lu nit am mom la mom la imam neena dafa tukki etats-unis imam dafa tukki etats-unis dañu tegg ben way dañu ben way mu waji ne talibé bay la waji na talibé bay di joxe askar tarbiya di joxe ay askar tarbiya di ko joxe 1000 salatul fatih di joxe 1000 salatul fatih ko dog koy dox waxtu yeb di ko dox waxtu yeb bu ñewé ci imam na ko li da bay santu lo ne ko bu ñewé imam na ko li da bay santu da bay jangale wul li da bay jangale wul am na ñoo xamni ni ñu ngi jëng ci biti ñu ngi jëng ci biti marké bay bi ci marké bay dañu am lu nekk ci aduna dañu am lu nekk ci biti ndax cheikh ibrahim ndax cheikh ibrahim shuri mar aynin ya cheikh mar aynin ci hadriye ci hadriye dafa bind imam hasan ben lettre dafa bind imam ben lettre dafa hasan dafa imam hasan gisuma la gisuma la way bëgg na way bëgg na way sa mam way sa mam cheikh ibrahim yes cheikh ibrahim yes dox su tudé nelo ba yëkëti tan ñu tax bu tudé nelo ba yandoo képp ko am ci ci yalla ndax képp ko am ci ci yalla da yëngulu da yëngulu ñu fi kenn ci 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 yalla ma yalla yalla may moy fiir gogou da ci wara di wax waaw fiir gogou bay ba kenn ci wax waaw lolu nit am rek moy ma wax kéro nit yalla moy imam mom mo wax moy ba ko wax na ma dama don tejo mom ay waxtu neena da ñu xam na ci dara do xam na imam wax na ma neena da la tejo bay yu bari imam neena ma neena imam neena ko nit yalla neena nit yalla du soxor du soxor du kiñan du tayat du fiir du fiir ma lay biral nañ ne ma ko lay biral nañ chauffeur bi am ci yow ma ngi sobo tok sa jotaay man do def ben jotaay fi ci pays da xam lu wa ya fi na man préparer imam la wa imam bay la ndax préparation imam ak imam yalla da xam lu ko dem la ko dagu mako dem la ko ci cheikh aziz lañuy dem ci couleur bu yag la no mo ki damay dem ci hadra damay dem ci hadra ko mo kon hadra way mom ki mom bo mo waxe nan dem ni ma ngi digal nak képp lu bëgg la ndax ki mom moy ciowar yalla deug la
bama xatal na Cheikh Aziz ñu xaw ni Dakar aw amé la bu nak mu ko leen jaw wa am benn wul lu yalla ko ñuul bu yalla def dox ko tay xaar am benn yoonu ci bu ñuul bu yalla yoon loolu dox na ci lu loolu li tax na wul wama sama ila musa ma xaw ngeegé wama sama ka ila rahmat lil alamin wama sama ila kafatan lin nas do lo ngeegé waye de ko mu ci ku bo ñewé ci mazhab yi ñen ci malik ay jox ñe jox jox ci shafi wa alhamdal ñen bo ñewé ci tariqa ci abdul qadir al sheikh diya li ñu do ay mo la ngal baay ñu ko ñewé ñepp ko ko ku ko do ko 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 ya ku so ku ñu ak ala ñepp ko do ci kefa la ja bu lay mas ne fi jeex la ñu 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 lay ay Kau tak boleh, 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 k
Yeah.